usul manhajil qadim bishra yawmil itnaini baqa man baqauhu abqani azaba man fi jaysa shinna alqani moom de li ma waroon ci moom bis bu nekk ma def ci moom marsiya ndax li mu nekk kenn koo xam ni dafa ràññeeku ci man waaw mu dund fi lim fi dund tegaatu ci ay fan loolu moo tax may takkaraar ak a baamu yi may wax ci moom di tànn yi ma taamu ci ay kàllaama yu rafet di ko yónnee addu'a dafa baax ci di ko yónnee nitug yàlla wala sax nitug boppam waaye nay jullit rek tey murit bu ñëpp xam Sëriñ Moustapha Salih yaakaar naa ni ca déegi Kawsara fa lay naani du ma ni sax yaakaar naa ni gëm naa ni ci déegi Kawsara ca lay naani may wax ci moom nag du yomb ndax ki mu doon te moom maamam la yàlla jox kun fa yakunu mu dénkaat ko maamam Cheikh Ibrahima Fati ca maandu ga ak moomu ga doomu Fati man mii di wax li may xeebu Sëriñ Moustapha Saliou du gis sama xeebu café gi ma mujj yónnee matul semaine Hamdi Moustapha la ko jox lii du ay fen te démb képp laa ci tàmbalee barkeelu mbaa barki démb su ma juumul waaw di wakiilu salamu ala mani tabaxal huda